Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te mooy bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci sunu lépp suñuy yëngutu ak sunu dal suñuy guddi ak suñuy bëccëg suñuy teew ak suñuy tukki nañ ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala te xam ne lépp lu mu digal sunu njariñ dong moo ca nekk moo tax mu digal nu ko te lépp lu mu tere itam lori adduna ak ju alaxira moo ca nekk moo tax mu tere nu ko ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam. kon bu ñu bëggee jàmmi adduna te bëgg muccuk alaxira nanu xam li nu yàlla sant ñu di ca góorgóorlu te xam lim nu tere ñu di ko sori. mbokk yi suñu waxtaanu tey dañ koy tënk ci noonub doomu aadama bi nga xam ne mooy noonam bi gën a rëy. mbokk yi ku xaritoog yàlla mooy kii noonu seytaane waaye ku wan ginnaaw yàlla moo xaritoog seytaane te seytaane nag ku xaritoog moom gàcce dong la koy jural fii ci àdduna ak ci àllaxira yàlla nag ku fexe ba xaritoog moom dana la féete fépp ci sa àdduna ak ci sa àllaxira kon ñun ñëpp li ñu war a def mooy dellu ci suñu borom subhanahu wa taala def ko muy sunu féete woo ko te nañ koy fésale nag mooy lam nu digal ñu xam ko te di ko def lam nuy tere ñu xam ko te di ko bàyyi. mbokk yi ñun ñëpp war nañoo xam ne àdduna kërug nattu la yàlla dañu fee wàcce ngir nattuñu te nattu yi nag bi ci gën a rëy mooy nattu ba nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam ak di dox diggante jaam bi ak diineem te day bokk ci am xel akuk yeewute nit ku nekk war a jéem a xam ab noonam akub xaritam te yàlla nag suñu borom subhanahu wa taala leeralal nañu bu baax suñu noon boo xam ne béral nañu ne mooy seenub noon te war ngeen koo wattandiku te amut fitna ju gën a metti ci mbindeef yi ci noon boobu nga xam ne moom la ñu yàlla di wattandikuloo noon boobu mooy noon bi doomu aadama njëkk a am te mooy noon bi gën a màgg ci ay noonam itam mboolem lu mu def ci ay ñaawteef ak i njuumte ci noon boobu rek la bàyyi ko ak noonoom digganteem ak doomu aadama lu tara tar la te lu leer la te doomu aadama mësta am ab noon bu gën a fés bu gën a leer noon bii te moo di cheytaane mii nga xam ne yàlla moo ñu wax ne inna cheytaana lil insaani aduwwun mubin cheytaane noonub doomu aadama la noon bu bér a bér noonu la boo xam ne du tay mukk te du toqi mukk te kenn mënta maslaak moom ba xaritoog moom te dafa dogu giñ ci ne mboolem doomu aadama yépp daf leen di jàppe ay noonu te mboolem doomu aadama yépp bu ko mënee dana leen bewloo dana dox seen digganteeg li leen seen borom digal ñu def ko fexe ba la leen seen borom di tere itam ñu de ci nekk saa su ne moo waxanteeg boromam ne ko fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin moo wax ak boromam ne ko ñii nga xam ne ñooy sa jaam ñii day danaa leen feete fépp danaa nekk ci seen ndeyjoor nekk ci seen càmmoñ nekk ci seen kanam nekk ci seen ginnaaw te lépp la ma cay jublu mooy dox seen digganteeg ñu gis xéewal yi ngeen leen defal dox seen digganteeg ñu mën a jëf li nga xam ne moom nga leen di digal te mën a bàyyi li nga xam ne moom nga leen di tere. mbirum noonu boobu suñ borom nettali na ko lu baree bari ci alquranul karim am na lu mat juróom-ñaari saar yoo xam ne foofa dem da nga fekk suñ borom di ko fa nettali boo demee suratul baqarati da nga ko fa fekk suratul araf da nga ko fa fekk suratul xijri da nga ko fa fekk suratul israa da nga ko fa fekk suratul kahfi da nga ko fa fekk suratu taaha da nga ko fa fekk suratu saad da nga ko fa fekk foofu dem da nga fekk suñ borom di nettali xissab noonu gii nga xam ne iblis noonu na ko doomu aadama li tax mu noonu doomu aadama bi lu yàgg la ca ba doomu aadama doon a gut wala boog ba muy door a ñëw bi suñ borom subhanahu wa taala nammee ku ko wuutu ci kaw suuf mu wax malaayka yi ne leen
inni jaa'ilun fil ardi xalifa danaa def ci kaw suuf koo xam ne moom fay wuutu malaaka yi ne ko ndax da nga fi def koo xam ne day ñëw di nekk fa tuur deret ak di yàq suñ borom ne leen xamu leen li ma xam xamu leen ko bàyyi leen li ngeen di wax. ci noonu mu xamal malaaka yi ne leen danaa bind am mbindeef moo xam ne maa koy bind ci sama kàttanu bopp moo ko bindee danaa leen jox ndigalul na ngeen ko sujootal yéen ñëpp. bi suñ borom bindee sunu maam Aadama nag teral ko jooju teraanga def ko muy mbindeef mi mu gën a fonk ci mboolem mbindeef yépp digal malaayika yi ne leen sujootal leen ko malaayika yi yépp sujoot ba mu des mennum iblis dafa jaxasoo woon ci biir malaayika yi waaye bokkut ci ñoom ndax malaayika yi moom ni leen suñ borom melale laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun lépp lu leen yàlla digal ñoom dañ koy def duñ ci am ab nattable akub seet waaye iblis dafa jaxasoo woon ci seen biir waaye bokku ci woon kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa kaana min al jinni kon dafa nekkoon ci seen biir waaye bokkut woon ci ñoom waaye bi suñ borom joxee ndigalul sujootal leen aadama mi moom mu bañ ko sujootal suñ borom laaj ko lu tax sujootoo mu ne ko kii duma ko sujootal ndax maa ko gën ndax moom ci ab ban bii nga ko bind ban bu ñuul taman ci ak sawara nga ma bind kon duma ko mën a sujootal ndax maa ko gën mboolem ni mu ko nettali ci biir saar yooyu ma wax yépp daanaka benn nettali bi noonu rek la bi mu waxee loolu boromam génne ko dàq ko ci kuréel booba génne ko ca àjjana joojee ba mu ko génnee nag ca la tàmbuli nag noonu doomu aadama mii nga xam ne moo tax ñu génne ko ca groupe boobee mu nekkoon moo tax mu waxoon boromam ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul muxlasin maa ngi giñ ci sa tedd nga ji ne ñoom ñëpp danaa leen bewloo danaa leen jadduloo yoon danaa leen defloo lu la naqari ñoom ñëpp danaa leen boole ci samay gaay wal iyaazu billah waaye am na ñum ca settee illa ibadaka minhumul muxlasin ndare sa jaam nag ña nga xam ne ñoom gëm nañ te sellal nañ seenu ngëm ca foofa la tàmbulee ay pexeem ginnaaw ba moom dañ koo génnee àjjana sunu maam aadama ñu dëkkal ko àjjana mu daal di tàmbuli noonoom googu mu daal di koy tàmbulee fësale ci fexe nu mu ko génnee ca àjjana joojee suñ borom bi mu dëkkalee sunu maam aadama ci àjjana moo xawaa dana leen àjjanaa ngi noonu lépp lu fi nekk rek xewlu leen jariñoo leen def leen lu leen neex waaye genn garaba nga nee goo xam ne moom bu leen ko laal te bu leen ko jege iblis mi nga xam ne mooy noon bi daal di ñëw ci sunu maam aadama te fekk nag laata iblis di ñëw suñ borom wax na ko de nee na ko inna hada aduw laka wa li zawjik kii nga xam ne bi ma nee sujootal leen ko moom moo bañoon na nga xam ne nag sab noon la yaag sa soxna si fala yuxrijannakuma min aljannati fa tashqa na nga fexe ba bu mu la tax mu def mukk luy tax nga génn ci àjjana gii nga nekk ndax boo ci génnee kat dana la jural ay coono ak i jafe-jafe waaye iblis ñëw yore melokaanu ku koy laabire yore melokaanu ku koy def wax lu baax ne ko ndax duma la tegtal garab gi nga xam ne boo ko lekkee duutoo génn ci àjjana ji fi ngay dëkk ba faw boromam nee na ko woon garab gee bul ko jege nee na ko woon it kii nga xam ne moo bañoon a sujjóot sab noonu la waaye bi mu ñëwee di ko wax ne ko ndax duma la tegtal garab gi nga xam ne boo ko lekkee duutoo génn ci àjjana ji fàtte na la ko boromam waxoon moom tax suñ borom naan walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya suñ borom waxoon na ko waaye da ko fàtte daan ne ko garab gii day li tax sa borom tere la ko dafa xam ne rek boo ci xasee ñam duutoo génn àjjana ma nahaakuma rabbukuma an hadihi alshajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin wa qasamahuma giñal leen waat ci yàlla ne leen dama leen di laabiré dama bëgg ngeen sax ci àjjana bañ fee génn waaye fa dallahuma bi gurur ndekete ngiñam yooyu yépp bëggoon leen tàbbal ci musiba rek moo taxoon mu di ko giñ ba ñu ñemee ca garab ga suñu borom daal di leen di génne ca àjjana joojee wàccee leen fii ci kaw suuf sii ngir nag xool nag nu ñuy def ba bu ëllëgee kan mooy delluwaat ca àjjana ja wala kan mooy dellu ànd ak noon bii nga xam ne moom këram mooy sawara wala iyaas billah yàlla ci yàlla musal ca noona iblis nag dañut moo ki njabootam di fexeel sunu maam aadama ak i njabootam lépp lu man ci yàq lépp lu man ci lor lépp lu man ci dox diggante nit ki ak boroomam mu di ci def kem kattanam te yàlla may ko doole lool nag may ko ci doole lool doole ju mag a mag
te fépp fu doomu aadama mën a nekk rek seytaane mën na ko fa fekk ci lépp lu mu mën a doon mboolem wàlli doomu aadama yépp seytaane mën na faa jaar ak moom mën naa jaxasoo ak moom ca mbir mooma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne seytaane dana ñëwal kenn ku nekk ci yéen ci mépp mbir ci ay mbiram mbir moo mën a nekk rek xamal ne seytaane mën na caa ñëw fexe ba am caw yoon fexe ba yàqal la ca ba la nga ca waroon am doo ko ci am mbala boog mu jaar ca ba sax ba dugal la ci loo xam ne da lay yàqal adduna yàqal la àlaxira wal iyaadu billah. noonu ma ko waxee léegi mu am doole ndax yàlla nee na bokk na ci lii tegtale doole muy di suñ borom wax ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum benn noonu boo xam ne yow doo ko gis te moom waxtu wu nekk mi ngi lay gis yemut ci di la gis sax waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane day daw ci biir yaramu doomu aadama ni deretam di dawee ci biir yaramam kon noonu bu naqaree mucc la noonu bu naqaree daw la waaye nag am nay pexe yees ko mën a dawee kon seytaane moomu ak jubloom lépp mooy fexe ba jaam bi sori yërmande boromam subhanahu wa taala moo tax suñ borom teelu ñu koo xamal ne inna shaytaana lakum aduw fattaxiduhu aduwa seytaane mi seenub noonu la waaye na ngeen ko jàppe ab noonu ndax kat li mu bëgg mooy innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair moom de kum àndal dugg sawara dong lay wër kon nag na ngeen xam ne seenub noonu la te na ngeen ko jàppe ab noonu te li ci gën a yéeme mooy kum xas ba jekku ba tabal ko sawara moom day génn ci moom nag suñ borom nettali nañu lay nar a xew bu ëllëgee buñ taxawee ci kanamam ba mu lijjanti mbiri jaam ñi am na fu mu waxee ne kamasali shaytaani id qaala lil insaani kfur day taxaw ci doomu aadama bi di ko weddiloo yàlla saa bu doomu aadama bi weddee yàlla rek mu ne ko inni bari'un minka man sama yoon nekku ci yow génn naa ci yow loolu nag ku mat a bàyyi xel la ku mat a wattandiku la am na fu suñ borom di nettalee fa muy mujj ak ñi nga xam ne daf leen a jekku ba teg leen ci aw yoonam muy ca wa qaala shaytaanu lamma qudiya al amru inna allaha waadakum waada alxaq suñ borom nee na bu ëllëgee bu yàlla attee li muy atte ba noppi ba waa àjjana dem tàbbi àjjana ña ca des dem fa ñuy dem seytaane daal di wax ak ñoom nag ne leen inna allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum yàlla daf leen a digoon loo xam ne dëgg ku wér kéng la man ma dig leen loo xam ne dara du ci am ngeen bàyyi fa la leen yàlla dig daal di ñëw topp ma wa ma kaana li aleykum min sultaanin illa an daawtukum fastajabtum li sama yoon nekku ci yéen man dama leen a woo képp ngeen wuy si ma bu leen neexoon bañ maa wuy si kat loolu la seytaane di wax ak gaa ya nga xam ne da leen a jekku ba dugal leen fam leen di dugal sama yoon nekkut ci yéen dama leen a woo ngeen wuy si ma bu leen neexoon bañ maa wuy si wa ma kaana li aleykum min sultaanin illa an daawtukum fastajabtum li fala talumuuni wa luumu anfusakum bu ma ci kenn jël benn baat bu ma kenn yedd kuy yedd na nga yedd sa bopp ndax man defuma kenn dara damaa taxaw fee woote yàlla dig leen li mu leen dig ma dig leen li ma leen dig ngeen ñëw fekk si ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya mënu ma leen a xettali ci li ngeen nekk mënu leen maa xettali ci li ma nekk inni kafartu bi ma ashraktumuni min qablu lii ma leen woo ngeen wuy si ma ci man ñii leen doon ci woo dama ko weddi woon gëm ma ko woon fii de la seytaane di mujjëk ña nga xam ne da leen a jekku ba dugal leen fam leen di dugal kon la cay mbir ma mooy ñooñu muy waxal la yàlla waxoon rek la leen di def qaala fal xaq wal xaq aqul la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhumu ajmain lii dëgg ta nga xam ne moom laay wax suñu boroomee wax de lii dëgg ta nga xam ne mooy dëgg ta moom laay wax danaa feesal sawara ci yow yaag ñi ànd ak yow ñëpp seytaane la doon waxal booba kon bokk yi dañuy xam ne seytaane noon la bu jege bu ñu war a fexe ba mucc ci waaye noonu bu naqari mucc la itam waaye ñu mucc ci itam nag taxut yomb na ci ku yàlla dimbale lay tax nga mën caa mucc mooy wéetal yàlla te sag doon jaamu bi yàlla nga dëggal ko ni ngay dëggale sag doon jaamu bi yàlla mooy lii la yàlla sant nga di ko def lim lay tere nga di ko sori loolu de ku ko def te ànd ceeg pas-pas bu sell da nga bokk ci ñi nga xam ne saytaane ci bopp moo saxaloon ne moom mënalu leen dara illa ibadaka minhumul muxlasin ñi mu waxoon ne ñoom mënu leen dara kuy fexe ba li la yàlla sant nga xam ko te di ko def lim la tere nga xam ko te di ko sori te boole ca sellal yow moom da nga bokk ci ña nga xam ne saytaane mënalu leen dara waxtu nekk itam ngay muslu ci moom bokk na ci li ci mën a musal ab jaam na ngay musuloo ci moom mooy di tudd yàlla lu bari saytaane moom lim mënta supporter lim mënta fekke fi mu mënta teew mooy barab bu ñuy tudd yàlla
saa boo tuddee yàlla moom mu sori loo gën di tudd yàlla muy gën di sori kon loolu mooy kiiraay li nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom. bokk na ci itam nga di ci musulu ci lépp looy dugg ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane dana teewal nit ki ci li mépp mbir ci ay mbiram kon mépp mbir mooy dugg rek na nga fexe ba musulu ci seytaan na nga ciy musuloo seytaan nag mooy boo koy tàmbali nga tudd yàlla boo koy tàmbali nga tudd yàlla ci lépp nag booy lekk ak booy naan ak booy tëdd ak booy génn ak booy dugg si am na foo xam ne sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ku génn këram bay dugg siwaat te tudd di yàlla seytaane day dugg ànd ak moom bu demee bay jëfandiku di xewlu te tudd di yàlla seytaane bokk ak moom lekk ga bu boobaa nag lu mu ko feexeel rek lu mu ko jéemal rek dana ko mën a def waaye bu fekkee ne nag bi ngay dugg sa kër tudd nga yàlla bi ngay dem bay xewlu tudd nga yàlla seytaane day wax ay gaayam ne leen bay boo ngeen dem fii moom amu leen fu ngeen fanaan amu leen fu ngeen fi reere bokk na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu daan def nga xam ne mooy li ñuy wax li mag ñi daan wax léemu bala ngaa tëdd yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def tàllal ñaari loxoom jàng xul huwa allahu ahadun jàng xul auzu bi rabbil falaq jàng xul auzu bi rabbin naasi tifli ko ci ñaari loxoom diw ko ci mboolem lu mu ko mën a diw ci aw yaramam balaa tëdd yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def bokk na ci ngay fexe ba booy tëdd nga tëddaale am njàpp te tëddee sa wetu ndeyjoor comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee yonent bi daa wax ne alayhi salaatu wasalaam seytaane saa bu nit ki tëddee di nelaw ci guddi gi bu fekkee léemu wut seytaane day ñëw toog ci loos wi fas ci ñetti fas daal di ne ko acca guddi gu yàgg a ngi noonu nelawal ba doyal bu fekkee ne nag yeewu na ci guddi gi daal di tudd yàlla benn fas bi dañ bu jógee jàpp beneen fas bi dañ bu jullee ñetti fas yépp dañ mu nekk ku sawar ku ubbi ku xolam sedd waaye bu fekkee ne defu ko nag day xëy tayyel lool xel maanaam xol bu bon dëkkeek moom saa su nekk la ko teg mooy seytaane fas yooyee mu fasoon ci moom ba muy nelaw daa deñut bari waa na kuy jàmbat yaram wu diis akuk tayyel fekk na fas seytaane yooyu rek moo ko jàpp am na koo xam ne benn waaye dañ koo tudd ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne kooku day ba tey mi ngi nelaw yewwoogut julli sax jutu koo def yonent bi daal ne kooku de seytaane dafa gaanawaay ci ab noppam mooy dafa saw ci ab noppam mooy kon maam yewwuwut fas yi seytaane defoon ci moom jàpp na ko ba tax jógut ba far seytaane ñëw saw ci ab noppam yàlla nañ ci yàlla musal kon ci tënk mooy dañuy jàpp ne am nañ noon bu rëy boo xam ne bu naqaree moytu la te bu am noon bu am doole la itam te bu naqaree wattandiku la waaye nag mën nañ ko wattandiku ci di tudd yàlla subhanahu wa taala ak sellal suñu pas-pas ci suñu diggante suñu borom ak di jëfee digle suñu borom tey moytu ay tereem yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yépp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin